Audio Jungle. Audio Jungle. asalaamaaleykum di rafetlu safoo gi ngeen safoo xamli-tv.sn ñu dikk ak yéen ne xibaar yi dañ koy doore ak Cheikh Yérim Seck mi nga xamante ne ni ki tey ji dem na wuy ji ca tribunal de commerce bu Ndakaaru loole rek gannaaw ga nga xamante ne nag dafa ameloon lii di waa CICES ab koppor gu xawat ku te loolee tax nag li ko waral moo di dafa demoon ca CICES gannaaw foire internationale de Dakar daal di fay jël ay stand ngir rek daal di gën a fësal li nga xamante ne moo di société boobu mu xam mu amal boppam ginnaaw loolee nag koppar googu daal li nga xamante ne moo di CICES daal dina ci daw ba sonn jotu ci dara loolee waral rek ni ki tey ji mu yóbbu ko fa nga xamante ne foofee la ma xane rappeur bi di Nit Doff gannaaw ba nga xamante ni yoon teg na ko loxo naataangoom bii di Ndongo Di moom daal dinay ñaawlu lii di mbir mi ak taxawaayu li nga xamante ni moo di waa nguur gi ci wàllu woowulee sax daal di la ne fësal meram daal di xamle ne daal nguur gi lim ci jublu rek moo di daal di tëj làmmiñu ñi nga xamante ne rek ñoo di waa mouvement hip hop bi li ko gën a fësal nag moom ki nga xamante ne moo di àndandoo fa def xeedi bi di Ndongo Di moom xamle na ni daal dinañoo annulé maanaam forme ñaari spectacle yi nga xamante ne groupe Daara J Family namoon na ko amal te loolee daal daal teguñu ko benn yoon fo ñi nga xamante ne ñoo di waa jigéen Pastef bu Guédiawaye ñoom daal dinañ xamle ni que rek nag ñoom fas yéene nañ amal ab doxu ñaxtu jàmm gannaaw bi nga xamante ne préfet bi def leen a gàttaloon doxu ñaxtu bi ñu namoon a amal niki weekend bi weesu ci loolee rek la ñu daal di taxawaat temm nag daal di xamle ni bi yoon ñoom daal dinañoo seedalu ñi nga xamante ne ko di askanu Sénégal waaye itam askanu bitim réew ne daal daanu tollanti marché bi ci loolee nag xamle nañ ne préfet ànd ci wala bañ cee ànd ñoom daal dinañ ko tollanti amal ko force ndaxte nag ñoom liñ ci nam rek moo di seen naataango bi di Amy Dia ñu daal di koy teg loxo yoon teg ko loxo gannaaw bu ko jiiñee wàllum terroriste ñoom daal nee nañ teguñu ko benn yoon foofu xamante ne nag wala teguñu ko ci yoon ba nga xamante ne àndandoo Ousmane Sonko yi daal dinañ xam ne daal ñoom dinañ dox seen doxu ñaxtu mu neex wala mu naqari. ca Mbour la ñu jëm foofee benn apprenti moo daal di fiir mécanicien bi gannaaw nga xamante ne nag chauffeur bi da ko dénk oto bi mu yóbbu oto bi ca garage mécanicien bi nekk ci suuf oto bi di ko defar moom nag mu daal di nekk ci oto bi di bës moom apprenti bi ay bouton ba daal di démarrer oto bi ci noonu la fiire mécanicien bi doon defar oto bi ba mu daal di faatu loolee waral sax gannaaw ba ñu àttee ki nga xamante ne moo di Pape Lam rek di chauffeuru oto bi moom yoon daal dina koy teg loxo daal di koy tëj nag ñaari weer kaso yoo xamante ne moom ab lam du ko tëdd. Sédhiou la ñuy ndar keppee xibaar yi foofee lu toll ci ñeenti téeméeri artisan maanaam ay taw rek yoo xamante ne nag daal dinañ leen tàggat ci lu jëm ci wàllum bâtiment waaye defarum saabu ak i cuub ak ñaw ay yére li ni mel loolee nag waa chambre des métiers bu gox googu moo ko amal ba tax nag ki nga xamante ne moo di présidente bi di Kadri Baro moom daal dina rafetlu joojee jëf waaye itam daal dina ci technique tax na ba ñi ko amal daal di gagné li nga xamante ne moo di marché wu defar ay tenue ca gox google ci Sénégal waaye itam daal di fiñ leen jagle lu toll ci ñetti téeméeri million ci suñu koppar yoo xamante ne li ko war rek moo di lëkkaloo dox seen digganteeg fonds de financement de la formation professionnelle et technique moo tax ñu jagleel leen ko. mbokk yi fii lañ koy ndar képp xibaar yi di rafetlu seen ànd ak xamli-tv.sn te di leen dig daje niki suba ci waxtu gi incha allah jaa ngeen jëf.